يا ربنا بسورة الماعون وجه لخيري ضرر الملعون. يا ربنا هب لي بحق الكوثر يمنى الحياة وأجوري كسري. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bu nu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santal Sëriñ Tuubaa ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp ci turu Sëriñ Xamsatu moom Sëriñ Suhaybu. jataay bi li ko waral mooy ndigal li nga xamee ne Cheikh Mouhamadou Mountakha da ko joxe muy njàngum xasiida ak alquran te jaar ci Cheikh Bassirou moom Cheikh Abdoul Khadir ak sëñ Xabbaan moom Cheikh Mouhamadou Khadir ak si ci mboolem taalibe yëpp. sëñ Xamsatu di ci soññee ci taalibe yëpp rawatina ñi nga xamee ne ñooy yëngu ci xasiida yi ak nuñ ci mën a yëngoo ak fuñ mën a nekk, di woo ñëpp ci ndigal loolu ngir bëgg ñu defe ko ni ko sëriñ bi diglee. xam naa sëriñ Aliou Diop dana dikk leeral niñ ko war a defee. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokki jullit yi, mbokki taalibe murid yi, waa ahlu xasaayit ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare te di leen ndokkeel ci bis bu màgg bu tedd bi ñu bàyyi ko, waaye di amaan mbégte ci ndigal li nga xam ne bàyyi ko na Cheikh al Xadim muy Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadul Muntaxa jaar ci jëwriñam Cheikh Ahmadul Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir wàcc fii ci ahlu xasaayit ci Sëriñ Amsatu Mbakke bi mu jaaree ci Sëriñ Xabbaan Mbakke moom Sëriñ Fallilu Mbakke. mu mel ne Sëriñ Muntaxa daa dégg sëriñ bi, ndax Sëriñ Saaliwu mos na maa wax ne ma sëriñ bi de buñ ko doon misaal ak buum lañ koy misaale, ne ma ak buum nag day baaxoo ñaari cat, ne ma lenn cat li mooy alxuraan, cat li ci des mooy xasaayid yi. ku ci téye ci lenn cat téye nga ci buum gi, waaye ku leen boole nag yaa téye dëgg-dëgg buum gi. Sëriñ Muntaxa nag da leen a boole, moo tax fu mu yëkkatee liggéeyub alxuraan yëkkati te wet ga liggéeyub xasaayid yi. liggéeyub xasaayid yi nag sëriñ bi moo ci jiital Sëriñ Amsatu Mbakke mu ànd ko mboolem ahlu xasaayid gépp. sëriñ bi mi ngi soññee ci ndigalal sëriñ bi, bëgg murit yëpp waajal ko te fonk ko te jox ko yitte, ndax sëriñ bi yàgg naa digle njàngum alxuraan ak njàngum xasaayid, waaye nii mu ko santaane ak nii mu ko tërale mi ngi soog a am. te sëriñ bi moom xam na li xew, kon li nu war mooy li sëriñ bi digle rek ñu def ko, maanaam jañ ak ñoddi moom nañ ko bàyyi ci loxoom moom sëriñ bi. amti kon luñ ciy fas mooy li sëriñ Moustapha wax rek, mooy ñaanal ko moom sëriñ bi mu gën a wér te gën a mucc te gën fa yàgg. la ca des lépp dañ ko koy delloo moom mu tànnal ñu suñu borom, ndax lu mu tànnal moo gën ci ñun. sëriñ Amsatu nee na mboolem daara yi ak daayira yi ak kuréel yi ak fu ñu mën a nekk ci goxi àdduna yi mu ngi leen di jottali ndigalal Sëriñ Tuubaa, muy ndigalal jàng xasaayiti Sëriñ Tuubaa yi. njàngum xasaayit bi nag ni ko sëriñ bi bëggee gii yoon mooy kuréel gu ci ne fa nga ne nga defe ko foofee. kuréel gu ci ne itam sëriñ bi dalaa delloowaat mbir mi ci sa bopp, ngeen xool yéen ni ngeen ko mënee, ngeen waxtaan ci ba juboo seet waxtu wu wér woo xam ne dinañ ko tàmbali dibéer ji di ñëw. waxtu woo bu jotee ñu daje fa jàng njàngum durus, jàng njàngum yëkkati, benn waxtu baa ñaari waxtu baa ñett luñ ca juboo ñu def ko, ñaan dem bu subaa ñu dajawaat ci waxtu woowee defaat la ñu defoon, di ko toftale noonu ba dibéer jëkk ñu matal ko ca dibéer ja. bu altine ñu bokk déglu sëriñ bi moom Cheikh Ahmadul Muntaxa mu tëj liggéey bi. sëriñ Amsatu nee na noonu la ko bëggee. ñenn ñu ci nekk da leen a delloowaat ñu waajal ko seen bopp, waaye li mu bëgg mooy waxtu wu ñu sartoo ba jàpp ko nañ xam ne waxtu woowee moom lañ jox Sëriñ Tuubaa. waxtu woo jotee lépp luñ jàppoon nañ ko bàyyi, daje fañ waxoon defe ko nañ ko waxe woon, ñaan dellu bu subaa ñu dajewaat defaat ko noonu. loolu la sëriñ bi bëgg nun ñëpp nu bokk ci maase defe ko noonu yi. liggéey bi nag ñu fonk ko lool, waajal ko lool, yëg ko lool, jox ko yitte ju kawe
ndax ni ma ko waxee léegi rek sëriñ Muntaxa moom làmbutuwut waxal na boppam ne sëriñ Tuubaa am naa ci tawféex ku am tawféex nag ci nekk ci gannaaw kilifa gu mel noonu war ngaa fonk ndigalam te di ko fuglu kon ndigal laa ngi noonu sëriñ ba nga koy soññee bëgg bu dibéeree ñëpp tàmbali ko te saxal ko dibéer le 17 waaw ba dibéer ja dellu si waat ci altine ji nag ci la ko sëriñ bi tëj kon day mel ne dibéer ji ñu jëm rek ci la liggéey bi tàmbali na ko ñëpp waajal ñu soobu ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin teg ko ci loxol Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu teg ko ci loxol Sëriñ Tuubaa mu defal ñu liñ bëgg waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh غيبك يا من قاد لي خير حياة شكرتني عند جميع جندك يا خير جار قد مكثت عندك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين